Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi di leen nuyu di leen ziyaara. Seen mbokk la woon Mahfouz Issa Diallo. Bokkoon si concours bi ñuy wax les musées à la voix d'or. Bokk si six yi nga xamante ne dañoo qualifié si finale bi insha allah. Fassiyéene njàng kër kalaaye si suratu Nisa insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم ما أصابك من حسنة فمن الله ما أصابك من حسنة فمن الله ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله حسيبا